bobay gëna bon ci gattal li mala mëna wax moy after covid 19 hein problème bimu ñuy bayé so moytu wut yu xu dina jup fuñ ko fogué wut ñu jall ci suñ benen laaj Babacar because liñ wara wax suñ paré dañuy del ci waat ci kaw yenen bopi wax because amna yo xamna dañ ci tek baram rek ñu ngey ñëwaat ma bëgg xam yeen ak yenen partis yi because amna yenen political parties yu taxaw amna independence yu taxaw comme yow way ndax dina yomba ngeen xex ndax man de degna ta amna tamit luma leer ne suno leta coalition dina am between NPP ak APRC ta ñom ñaar su fekente ne lekk ko nañ danañ naqare danel de am nga affaire bu yefi man gisewuma ko lamb dan ha jam nak lamb la man lima ko gisee am nga affaire yu boko jappé xex rek day nek xex ci yow waaw waaw fo ñom nañ lamb nañ lang nañ xex and sen biri ko leson ak you know bok nek ben man titeluma waaw ne bo xolé ñaari parti ñew ñew together waaw sen parti dañ am ñu leena top te nekul ne ñi leena top dañ leena top ga faw non affaire bi ñu ngey yëngatu képp ku nekk mu ngey dem ci ground bi di yëngatu di yëngal waaw man ci suma man ci suma jëmmi bop du bakku dé du APRC du UDP du doy amut ben political party bo xamanteni jëluma ci ñom ay nit be genuine bi joxuma len xaaliss way dama tok waxtan ak ñom xam nga ñu ne jundi loy dama xel tigi té amna ci ño xamné sen dom yi ño leen dindi sen parti waaw sen dom yi ño wéci sen xel waaw dé képp ko xamanteni ya nga yor sa dom nga gis liko ñëriñ pratiquement nga nek ci parti bo xamné ya nga fa tok sa whole life ñaar fukki at ben ñëriñ gisoko ci lu jot waxtu election jot ñu yennu la yuuxu lola ala bi ba nga xif ba nga mar ga ñu ñu tok toga toga bo xamanteni ñu melni ay almudu yu tegal bol ñuy xëccu waaw ku nekk di mer di tok di tisa bop ngir xejna you know ñi wara am amuñ ko waaw ñu ngi paccio ay mbir koku nunu bo deme duga ci xelam bi nga def ci mom li nga wara def ci mom mu jël rew mi momal ko bopam mu gis rew ko ko nonu pour nga jot ko day yomb tigi ba pare ñun suñ target moy ndaw yi ah ndax ndaw yor yor ndaw yi amuñ parti ndaw yi ñu jigen ñi ndaw ñi amuñ parti ndaw bari nga gis ñuy dagu amuñ parti mo gomuñ parti ñom leneen lañ tallu utek parti ma la ko waaw so ñun nak suñ joko ak connection ak ñom braio ba lañu jël voters card moy won ñom ñep ñu jog uti voters uti voters card te ñom ñu bari ci ñom alhamdullilah fu ñu tollu ni ñep am na jot nañ seen voters card digante ku am 19 years jëm ko ay xalé lañ ñu ndaw way nak the same future mo nekk ci nguur so pour ñu jox nit nguur ñom dañ ci wara gis seen bop tigi dañ ci wara gis seen élite tigi waaw pour ñu mëna dal so man gis nga bu NPP ñewon join ak even UDP APRC tegu sen ko ragaluma len deglo waaw mané ko deglo né ñom rek constitute ñu dëkk bi waaw tigi dëkk bi dafa yaatu ba plus bari na ay nit tigi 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 so ñun suñ drive yeb is people driven ñun suñ tagat yeb moy askan bi ñun ci nit ñi lañ jëm dafa di bok ak ñoom seeni tolof tolof ak seeni jafé jafé kon mu melni dal yeen fim nek ni kon yeen titu len ragalu len ragalu len tamit ko xatal melna ni kon yeen xous mi dal yeen xous ngeen ci lu beuri pour man dama fogone yeen nga dora dor sax motax man xaram laaj la ni bur muna xam way yeen sun ci gatal bu fekente na ci suma xel bu gatta moy yeen xous ngeen lu beuri ndax urlo ngeen ay ndaw ñun paré nañu LRR paré nañu CRR paré nañu bassé URR te yeen ndaw ñi rek ngeen ko luñu déssé moy fooji ak NBR waaw not bank region not bank ak kini fooji dal paré nañ ak paré nañ ak Birkama Erekansu paré nañ ak
KMC né KMC la doon out mayor waaw paré nañ ak Banjul né man ma doon manage ben candidate bu ñëwone Lise Younsen waaw waaw nekut nek ku bess la ci mbiri non so ñun fi ba lañu wax nomination dina fekkene dajal nañ té buñ dajalé Gambie dinañ gis luñ mësu te tek seen bout ci katan yalla ñoko digandor kon ñi paré nañ té suñ paré Gambie dinañ gis luñ mësta yaakar su ko défé kon ci kaw lolu li nak lañ bëgg Gambie gis lo xamné ben bo xamné ñew na fi rek woné sample li lañ soxla wa ci kaw lolu kon yow lan nga am pour wax ndaw ñi because ñu ngi wax né so sétlo Gambie 66% bi yépp a youth té yeen ngi ci youth ci bu fekkenté né mom ngeen youth yépp dé yaakar dana am ndax 66% lu mu bon so amé 60% bi sa wala 50% bi sa so ci dajalé pa yé ak maire yi rek yow jall nga légui ci kaw lolu yow lan ngay wax Gambian ci lima leena wax ci ban fan ci politics actually politique du ngañante du sagante du ne rek di nga xol bo bëgge nit ñi xol sa tar duma ñew rek ne diw sangam dafa ñaaw pour nit ñi mëna gis ne man dama rafet yokay ñewal rek nga mëne sa tar ahankay ko am bu ay bout dina ko gis dina ko gis so ñun ni ñuy doxé moy dañ lay xelal nit ñi di len yok xalaat tigi waaw politique mbiri waxtan la mbiri programme la loy def naka nga ko defé naka nga jappalé nit ñi ci jafé jafé yu ñek ñu génn ci waaw li moy politique tigi waaw lepp lu outé ak li mom rek bokku ci ñoko ci boré rek waaw né yu lu anglais la empty barrels make more sounds waaw waaw ko amul dara waaw ko koy réactive noise bi da fay bari motax nak man ma dakhlo waxtu bu nek dama koy wax ni ne comme politique jongante la ta jongante go xamne la ngagnante la waye ngagnante da fa bari façon mën na la fekka man tamit ma nek candidate manela yow amu lo xam xam def ni ñu jongante de waye saga war nañ ko ci mëna genné xet ak xet war nañ ko ci mëna guéné duñ né nak parti bi moko fi indi wala individual bi moko fi ici waye war na mëna guéné ndax ñunu neen la ta Gambia lañ wax ta Gambia sunu réew la understand nga kon saga yi war na mëna ñak xet la xet bi ak xet bi war na mëna ñak suñuy gis Gambia han lan lañ mëna waxtaan ci loolu ba xamné dinañ gëna dalal youth yi ñom ba buñ ci bokka nit ñom ñoy leader ci eleki ñom naka lan nga leen mëna wax rek pour ñu stay away from saga yek man xet bi la ak yoyu nonu ndax lu am solo la ndaw ñi mom suñu leen ci gënné rek rëcc nañ man suma gis gis nga budé even politician warlo mëna ñëw sax ne ma yow amulo xam xam politicien bu dem be gis yow rek xamal ne koku dafa am lu manki ci mom man tay ñewal nema ah programme bi nga tek de gis na ci nangam sangam te lolu warut te do mo wax ne warut de ulbatikul nema ni ak ni la wara deme ne lepp lo teggi war nga am lo fa tek waaw tegi concerning population bi war na ñoo mëna you know war nañu mëna am ben façon ñor ci ñom population bi through civic education civil society organization ci nekk ci dëkk bi ño xamne dañ leena é sen walum responsibility not rights kessé dé dañ leena yé sen walum responsibility lan mo leen war as citizens kep ku nek ci ñom war na mëna déglu programme mbolé politicien wala bu nga request ko motax ñun suñ programme dañ ko am in soft copy waaw moy bi waaw moy manifesto because fofu la bëggone ñew sax suma paré moy manifesto bi dañ ko am in soft soft dafa yomb pour nga sa kulit ko waaw so motax ndaw yi ñoy jëflante yépp gis nañ manifesto bi jang nañ ko lire nañ ko ba pare ulbatiku nañ gis ci seen bop
So waxtu bi nga xamanteni dem nañ be am population bo xamanteni yewu nañ ba pare sen xam xam tamit match na ci walum politique lolu day yomb pour cadeau yi ñew mu don cadeau yo xamne dafa proactif exactly not reactive exactly not ma jog wax rek ñu dama ah ki bu mu yop xol ko tubeyam bi ak tubeyam bu gatt bi le wala you know sikki mam si wala ñom wala dafa bëgg si wala yi bo commencé gis nit ki rek xamal na yow ahankay dess nga dé tigi ah kon fi ma bëggona ñew sax né mom la bëggon rek ñu tijé suñu waxtaan bu ñëk du nekk suñu mujjenteli waxtaan waye xam nga comme bu tay bi dama né won rek pour ñu waxtaan ci manifesto ndax am ngeen seen manifesto ak yoy way yow jot nga ma ci won touti ba won mané am ngeen ko ak yoy non tay door na di sakulet mu melni kon yeen dal paré ngeen yeen jonganté bi dafa fekk yeen bu fekente né ngembula ngembu ngeen bop wa comme li ma la bëggono wax rek moy comme si manifesto bi la bëggono ñu way tan goor bon ngeen wone nga ni am nga manifesto tam ngi dem across the country ha legi kon li ñoo def fi nekk ni pour tej waxtaan bi wala ni ko tej nak dina la laaj ndax yow paré nga pour botu ci gannaaw nit wala nit botu ci sa gannaaw manam pour alliance ak parti wala alliance ak benen independent wala yoy non waaw affaire bu ñëwé ak fofu man dama am ay kilifa may kilifa te dañoo diiso ñu ne leen suñu biir ne tey dama ko xoolee rek dafa mel ni tey islam xam nga ne islam bu jógee taxaw beneen li la jot ñu ne dafa def collision ak islam xam naa du dugg ci islam waaye moom du dugg ci benn religion ne moom lim yor teg ko dafa mat te moom dafa góom ne lépp lu utéeg moom dafa am manqué dafa maté bi waaw te man nekkul ne individual la waaw ñun dañ góom ne luñ teg dafa yaatu te dafa mat ne lépp la involve boo xoolee manifesto bi goal bi mooy the key to a healthy nation is to align the social will the value system and the principles of togetherness ñun fépp fuñ gis lii dañ fa gis suñu bopp waaye fépp fuñ ko gisul lépp loo ñu tegal dinañ ko wéti pare dinañ dox ñun kese hatta bu dee dañoo dem ba ci élection si waaw ñu am few votes ñooñu votal buñ paree élection si ñooñu dañoo delluwaat rek ñu continuer liggéey ak ñoom ne Gambie fos loolu ko tax a jóg waaw ñun toog nañ ba pare daal beneen bi ci des mooy ma gis Natal bi ma gis muy sakule ci dikk bi yaa ngi jël sa loxo teg ko ci montal maanaam loolu loo ci jublu waxtu bu jot la wala loo ci jublu lu ma ci jublu mooy the time is now or never waxtu bi léegi pour Gambien si ñu eew ñu tànn seen buur tànn seen nguur tànn ñu leen a jiite nekku ci présidence bi rek de even in the house of parliament si municipality ci councilor yi ci chairman yi waxtu bi léegi la pour ñu tànn ñoo xam ne xereñ ñi xam nañ lu ñoo wax xam nañ lu ñoo def ba pare itam ragal nañ yàlla am nañ intégrité xam na lu ñuy xool xam na lu ñuy rus xam na lu ñuy ragal waaw waaye fekk loolu amul rek ñu ngi si ñu ci jafe-jafe so the time is now wala mu ne the time is now or never ñoo ko dégg loolu mu ne the time is now or never ci waxtu bu nekk ak boor bu nekk ak fànn bu nekk su ko defee Ababacar kon fu mu nekkal pour ñu tàggatoo yan lan mooy sa kàddu bu mujjee looy dénk askan bi balaa ñoo tàggatoo fi yow. Man suma kàddu bu mujjee fu ma ko bëgg a jubal du ma ko jubal ci askan bi waaye dama koo jubal si suma mbokki politicien bi. Yaxa sa mbokki politicien du la yokk dara yaxa ko ci ay corte di yaxa deram di ko suufeel di ko tuutal loolu du la yokk dara te instead daf laa wàññi te ñun ñëpp dañ fi jur ay doom te suñ ay doom dañoo màgg te lépp loo fi def jamono bu mujjee ak léegi dafa wutee lépp loo fi def WhatsApp dina ko denc wala Facebook dina ko denc
am na benn kilifa buñ ma suul yooni yéen fi vidéo WhatsApp ngeen tagga saaga day ñaaw di ko jugali ci olof yi saaga yu bon kilifa la ngir jor be jaaw sikkim waaye loolu du dëñ muppe ila yowmi diin ak bu jot ñu génn ko bu deeyee sax. Ségat lu ñuy wax ak lu ñuy jëf we need to conduct ourselves in the most mature way. Maturity nekkul ci at nag de maturity nekkul ci at de waaw maturity dafa doon loo xamante ni ñun ñëpp ñoo ko war a démonstré. Man maa ci gën a nekk xale nag seen biir waaye maa ngi leen naa junjal ñun ñoo bokk nday ak baay naka lañ bokkee nday ak baay mooy si suñ maam Adam. Yàlla daf ñu bind uute lañu ci ay xeet ci ay dëkkuwaay pour ñu xamante pour ñu doon yërmande. Man du ma mun a nekk yow boo nekku yow doo mun a nekk man su ma nekku doomi Adama we are interdependent and we are interrelated te ñëpp suñu maam Adama xaw lañ jógee ko politique dafa passé ñun ñooy delluwaat di dajee ci déj yi ñooy dajee ci ngénte yi ñun ñooy joxante doom. Mun nga téye nit di ko saaga di ko tanc nga ulbatiku doom ak sa doom sëy fan ngeen naa sigi xoolaat gàcc ñëwut rëcc dafa wees gàcc teew nañ bàyyi xel ne itam ñun ñëpp dañ am diin boo chrétien ak julli te am na diine lu ko may rek musiba dina am daaf te ñun bëgguñoo gis li Sierra Leone ak Liberia dund we don't want to see civil war we don't want to see tribal war we don't want to see religious war nañ ànd ak tey ànd ak dal yu xam ne nit nit kese la li nga jub di yuuxu di laaj réew réew mi nga laaj yàlla daf ko joxe ba pare moo tax ñun nekkuñ di xëccoo looy xëccoo mooy li nga xam ne mun nga koo jox sa bopp waaye li yàlla di joxe ni yàlla ko wax ci téere bi mu ne kulillahumma malikal mulk mu ne tuktil mulka man tacha mu ne moom mooy yëkkati diine jox ko ki ko neex mu jëntali ay mu ne bi yadikal xayr mu ne mboolem xayr mboolem jàmm li yadi ci loxoom la ne nekku ci loxol kenn so moo tax loolu mooy wutuma kàddu mujje na kilifa diine kilifa aaday jóg wax nañ waxtaan ak xale yi xale yi tey ñu xale yi tamit ñu ànd ak tey ànd ak dal ñu muytandiku saaga yeeg xulu yeeg niiroo beeg ngaayoo yi dara jëre ko fi jëre ñu Gambie sunu réew nag lu nekk la umba tey gis ngeen ko ak li Babacar wax kilifa doo toog di saaga sànniwuma kenn xeer ba ci ka ko def sax sànniwuma ko xeer waaye maa ngi yedd ak yeneen kilifa yi ne nañ leen ni bàyyi suñ xel si suñ bopp nañ leen ni bañ di wax wax yu ñaaw ndax wax yu ñaaw yow da ngay dem bàyyi ko fi te ñenn ñi ñu ngi lay wax sax wax yu ñaaw jooju de dëkkut fa mu jëm fi mu jógee la cosaanoo kon nañ leen ni bàyyiwante xel di def lante bu rafet di wax lante lu rafet ndax kat li mu wax man ci suma bopp am naa ci kanam sax maa ngi leen ko dig am nañ ci fi series film buy ñëw boo xam ne ñu nu neen la ci suñ biir kóllare lañ ko tuddee ñu nu neen la kon nag nañ leen bàyyiwante xel fii la xewee fii lañ ko doon waxtaanee fii ci Elite Media ak Gambie sunu réew di leen jox daj daje ba beneen yoon jërë ngeen jëf.